ak Daouda Mané gendarme. ak Cheikh policier. nekk yëmbal. kii nag sama waay la baa bu muy jeex nga liiralal ma ko. am na solo incha allah ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax Jimbori tey jii nag waxtaan yi ñu war a waxtaan mooy li nga xam ne moo nekk ci kaawum góor jigéen ñi ba léegi muy affaire Pape Cheikh Diallo nga xam ne ba léegi mu ngi def ay rebondissement dans l'affaire Pape Cheikh Diallo et Djiby Dramé et compagnie lu ñu gën a ràññee nag ki nga xam ne démb def nañ arrestation bu musclé bu mel ni ki nga xam ne mooy Zal Mbaye muy influenceur tiktoker boobu noonu nga xam ne maa ngi naan sax tiktokeuse Jimbori tiktoker boobu nga xam ne daanaka jàpp nañ ko démb foofu noonu ca côté Nioro ci diwaanu Kaolack beneen bi nga xam ne def nañu arrestation bi mooy ki nga xam ne mooy Imane Traoré Mame Ndiaye Savon nag génn na wax tey jii ci kaaw ki nga xam ne mooy Zal Mbaye wax ak keneen ki nga xam ne mooy accusation yi nga xam ne ki nga xam ne mooy Awouskiti tudd na turu jëkkëram ju bees ji nga xam ne mooy Fou keneen ki nga xam ne aussi tamit mooy Wally Seck ñu ñooñu lañ waxtaanee ci émission bi nga xam ne moom la def premier numéro bi nga xam ne moo xewoon foofu ca biir këram muy kër Wally bu Jimbori bu ñëwee ci kaawu Zal Mbaye yaakaar naa ne arrestation am na démb nag fu ñu fi gën a doy waar arrestation bi ñu jàpp Zal Mbaye ñoo ngi ko jàppee foofu noonu ca Nioro nee nañ sax ci enquête yi nga xam ne moom la ñu liir xanaa dañuy def lu liiral la li nga xam ne moom lañ jëlee ci enquête bi Jimbori Zal Mbaye ñoo ngi ñuy xamal ne kat que daal Zal Mbaye toll nañ benn jamono boo xam ne gisatuñ ko woon ci réseaux sociaux yi ñu toog même mariage Mame Ndiaye sax feeñu ci te lépp li ko waraloon moom mooy da doon pare pour daw parce que ki nga xam ne ci ñi nga xam ne 19 personnes yi nga xam ne jàpp nañ leen dafa am kenn koo xam ne dafa amoon benn secret love story boo xam ne mu ngi ko doon dund ak Zal Mbaye audio yi ak yooyu moom moo dem ba topp piste Zal Mbaye ba ñu mujjee ko arrêté démb foofu ca Nioro c'est grave Jimbori waaw mais xama maas tey buñ ne Zal Mbaye ni nga ko jàppee Nioro waaw léegi man xama la moo ma jaaxal Zal Mbaye fu mu dëkk Zal Mbaye Zal Mbaye Nioro la dëkk non mais Zal Mbaye Dakar lay nekk waaye Nioro moom tamit waaw mais Dakar lay nekk waaw Zal Mbaye boo ko seetee soxlawul sax Nioro waaw actuellement nii day liggéey mun nañoo wax ni wax boo demee laajte ko gëj na Nioro du dëgg léegi Zal Mbaye lu ko jëlee Dakar ba Nioro ok est-ce que xam nga loolu war nañ ko seetaan. mais wax nañ ko ci enquête bi. waaw da doon tentative de fuite. waaw léegi da doon daw léegi xam nga moom dama ne. loolu la ñu wax ci enquête bi léegi xam nga ñun. balaa se préparer à manifestement sa fuite vers la Gambie. waaw léegi xaar ma wax la xam nga tey. waaw Zal Mbaye jàpp nañu Zal Mbaye. waaw mais jàpp gi ñu jàpp Zal Mbaye lu ko jëlee Dakar ba Nioro. mais Jimbori moom. mooy xaar maa ngi ñëw. waaw parce que kon. Zal Mbaye dafa xam li mu def. waaw xam nga tey boo leen dajale woon ñoom ñëpp. Zal Mbaye moo ci gën a garaawle. waaw est-ce que xam nga Zal Mbaye boo dajalee góor jigéen yi ñu jàpp yëpp pour man Zal moo ci gën a garaawle. lan la ci gën a garaawle. parce que moom yëg na boppam bay daw ñeneen ñi dañ leen a fekk sur place jàpp leen. ok léegi. ki toog benn place di xaar ak kii daw kon kooku moom àtteem lan la war a doon. tentative de fuite moom am na lu ci yoon. waaw léegi xam nga tey moom bu toogoon bañ fekk ko fi muy liggéeyee jàpp ko loolu dafa am leneen loo xam ne nii noonu lañ koy waxee mais la fekk moom mu yëg ni. man kat lii dañ may jàpp mu dem daw. yaa ngi dégg. kon kooku da amul dara lu ko nit di seetal. tey boo ma bëgg ki nga fekk muy daw ci liñ ko jàppee. waaw du dëgg. waaw ak ki nga fekk mu toog ci liñ ko jàppee. waaw ki nga fekk muy daw ci liñ ko jàppee munoo ko layal. waaw lay fa moom day xaw a métti parce que. amuloo benn lay boo koy lay am loo ko mun a tegal lu dul collé ko motif da nga bëggoon daw léegi nag man bu ma ko gisoon benn laaj laa koy laaj. waaw pourquoi góor jigéen yëpp am layal kat te moom mu wutul layal kat lu tax Zal Mbaye wutul layal kat. wutul lay tamit parce que ñeneen ñi am na ñuy génn ci internet bi di leen jéem a défendre.
du noonu défendre góor jigéen. waaw non mais am na ñu leen di jéem a défendre parce que am na ñu xam ni seen waxu défendre la mais yaa ko dul xam du dëgg parce que dañ naan na ñaaw na ba pare na ñaaw du dëgg léegi Zale Mbaye saa boo ko fekkee muy daw nga jàpp ko soo ñëwee du am lay du am ku ko layal affaire bi amul lay amul ku ko layal. amul lay amul ku ko layal. waaw léegi ma wax la benn affaire. est-ce que di ñeme na sax est-ce que sax nit sax sañ na am sañ-sañ taxaw ne day layal la Zale Mbaye. waaw léegi xam nga tey que nit am courage boobu pour def ko aussi. non bu toogoon benn place mun nga am doute mais ki nga xam ne dafa daw ngir dara ñu wëri ko ba sonn gisuñu ko ñu dem ba jàpp ko kooku layam jeex na. amul lu mu lay quoi. te tamit ci enquête bi tey jii yeewu nañu ci li nga xam ne Zale Mbaye gis nañ ko ci téléphone bi ak waayam bi nga xam ne moom la doon bëgganteel ubbi love story et audio explosif ce qui a fait tomber le tiktoker Zale Mbaye ay audio ak ay waxu mbëggeel yooyu ñoo tombeloo ki nga xam ne mooy tiktoker Zale Mbaye loolu la enquêteurs yi wax nee nañ exactement li nga xam ne moom la ko moom lañ koy moom lañ ko incriminer mooy li nga xam ne moom mooy audio ak tamit ki nga xam ne moom la doon bëgganteel kooku dafa nekk déjà porteur du VIH du virus sida. déjà loolu rek war a mun a tax rek ba li nga xam ne mooy arrestation Zale Mbaye ñu war ko war a mun a teg loxo quoi. waaw léegi xam nga Zale Mbaye moom ma wax la benn affaire. waaw man duma wax ni lii wala laa. am na temps mu toog fii ne da koo dabalaa te laajuñu ko lu mu dabalaa. astafurlah te terme bu doy waar la du dëgg. waaw ba pare dama ko dabalaa sax. waaw ba pare. non yemul foofu de. waaw da ngay ko xool ci commencement bi. waaw kay non damay wax nii rek pour ñu xam du dëgg mais dama lay wax benn affaire xam nga tey ma wax la dara. waaw seen manière. waaw wax dëgg yàlla nekkoon na manière boo xam ni tey xoola am na ko xam ni saa boo ko jàppee fit day am ci bopp sénégalais yi. mais am na ko xam ne boo ko jàppee fit du am parce que day mel ni dañ naan xamoon nañ ko. te moom bokk na ci. parce que le fait que ñuy taxaw ci internet bi ni mu doon defee ci internet bi moom ak keneen ki mbaxalu pay laa xaw ma keneen ki ñoom ñaar vraiment góor du demee noonu quoi boo nekkee góor sax gis leen da ngay mere sa bopp parce que da nga naan lu tax ñuy nekk góor ba pare di waxee nii mbaa ñuy defee nii parce que góor est-ce que xam nga jigéen du gaawul pour mu mere moroomu jigéenam. déedéet mais góor moo gën a gaaw ci mere moroomu góoram. xam nga merum góor fan la mën a jëlee carrément. mu gis la ngay jigéen day mer si saa si parce que moom dafay jàpp ni yow boppam nga jël di ci foo ñun dañoo jàpp ni góor jigéen yi dañoo jël suñu bopp ñun góor. di ci foo léegi nag gisoo fu ñu toll ni xeex bi daanaka xeexu góor ñi la jigéen bu ci dugg di xeex bariwul du dëgg. loo bokk ak say moroom nag nga dem ba say moroom di la ci mere di la ci noonu yow la ngay def baaxul du dëgg mais nag damay wax benn affaire tamit maas. léegi affaire góor jigéen bi ñoom Zale Mbaye concert geeg ku ñuy tudd ak ñooñu. waaw léegi ndax danoo woo nit ñi pour ñu wut si solution wala dañoo woo nit ñi pour ñu jiiñante. dañoo woon nit ñi. xam nga tey ñu wut ci solution. waaw solution moo tax ñuy convoqué ñenn ñi aussi tamit pour dimbale askanu sunu gaal ngir ñu mun a mucc ci feebar bi nga xam ne mooy. waa kay non feebar sida foofu yoon la ñun sénégalais yi laa wax. waaw xam nga dara solution la parce que boo xoolee déjà tamit affaire yi ngi dëgër rang bi mu ngi jub ñi nga xam ne ñoo ngi doon jigéen lu wàññi nañ seen jigéen lu bi ñi nga xam ne ñoo ngi sax léegi niñ ko mën ñoo ngi doon def yëfu góor ñoo ngi koy dindi léegi di def yëfu jigéen daanaka lii nga xam ne daal moom mooy wàllum góor jigéen ñu bëri léegi ñemeetuñ ci affiché. waa xam nga yàlla dafa yónni woon malaaka yi ci nitu yonent yàlla Lóot yi du noonu jabaru yonent yàlla Lóot dem di informer góor jigéen yi naan leen gànnu Lóot yi ñëw nañ pour sànq leen wut leen foo leen daw. du dëgg mais defe naa ni gendarme yi tamit yàlla moo leen yónni ci Sénégal pour ñu lijjanti góor jigéen yi. te ñoom ñu ngi ci mais dama lay wax ne la. Zale Mbaye si boppam Zale Mbaye. du dëgg. fréquentation ak gestam ak manière am. waaw wax dëgg yàlla dakaa tuumaal bu yàgg. tuumaal na ko de ah. waaw woy parce que déjà du wax bu jub. du dox bu normal yaa ngi dégg. tamit man sax dama ko daan xool di wax ni kii est-ce que amul mbokkam mu ko mën a gis wax ak moom
parce que bu dee bëgg a siiw jaru ko bu dee bëgg xaalis jaru ko du dëgg te moom dafa am lu mu laaxatoo woon loo xam ni ñun ñii ñëpp. loolu buñ ko waxtaanee. yow dina la jaaxal xam nga mooy lan. foo ko fekk mi ngi liggéey. ok te li nga xam ne moo gën a doy waar ci dossier bi ñoo ngi koy fàttali démb Zale Mbaye. waaw li nga xam ne jotoon na ko def. jotoon na subir la même chose ci li nga xam ne toppee nañ ko ci woon bañ ko jàppee woon foofu ci benn école ci benn gàmmu ñu arrêté wu ko woon. ñoo ngi koy boole ci dossier bi nga xam ne te loolu yàgg na ay côté ñoo ngi naan ay 2004 2005 2006 te yooyu bañ ko arrêté woon foofu noonu ca Kaolack la même chose ci benn CM fi nga xam ne góor jigéen dañ leen jàppoon foofu moom affiché woon na fa li nga xam ne moom Zale Mbaye est-ce que lii dina ci mucc dina ci génn parce que déjà on a entendu parler la libération de la libération de Pape Birame Bigué Ndiaye mi nga xam ne enquête yi ba ñu paree mujjee nañ ko relaxer parce que li nga xam ne il n'est pas porteur du VIH sida te ñëpp nag ñoo ngi doon wax Pape Birame Bigué comme nekk na ci wàllum LGBT dañ yoon daf ko war a daan et cetera yoon setal na ko ba génne na ko bàyyi na ko mu ñibbi ci këram. waaw xam nga tey Mass leen rek laa lay wax. Zale Mbaye bu fekkoon ne amul virus sida. waaw gisoo ñu def ko la même chose ak Pape Birame Bigué Ndiaye. waaw mais xam nga tey ma wax la dara Zale Mbaye ak Pape Birame Bigué Ndiaye yépp kenn ku si nekk ak kaaw boppam la. ah bon. léegi man. damay wax ni. comme feebar bi la ñuy xeex. waaw. du dëgg. waaw gisaguma ñu jubloogum ci góor jigéen du dëgg. waaw gisaguma ñu jublu ci. léegi li may wax mooy. Zale Mbaye ci boppam. koo gis nii ñu bëri ñu nga gis ñu jàpp leen. waaw est-ce que xam nga amoon nañ fi problème bi. am na problème bu amoon Ndar. ci animateur bi ñuy sikki sàkka. waaw kii tamit am na problème bu amoon Kaolack. waaw ci Zale Mbaye tey ñëwaat na. kon ñun dañuy yeesal ñii mais ñun xamoon nañ leen bu yàgg quoi parce que xoola am na ñoo xam ne boo leen jàppee. du def effet parce que nit ñi dañ naan xamoon nañ ko parce que déjà rek am na loo xam ne nii ñu xam ni seen réaction da leen a àtte. munoo nekk góor gu ne ñu maaral du dëgg. bu nit ñi wax waxi góor ngay wax waxi jigéen. bu nit ñi di wax bu jub ngay rabbi bu nit ñi di toog ngay dammub tànk. bu nit ñi di dox ngay dammub loxo. bu nit ñi xoole ngay koliiri ay bët ki di weexali bët. xam nga loolu waaw bu nit ñi solee yëre góor nga sol loo xam ne day sax ci yëre entre yëre jigéen ak yëre góor. soo loolu bu parce que olof danaan ku sarmat yaa ko fekki suñ la jiiñee góor jigéen génnoo si buñ la jiiñul góor jigéen génnoo si. du dëgg am na yoo xam ne dafa rafetul quoi ba pare man lu ma gën a jaaxal mooy. moom milieu yi mu incarné yëpp. yi mu fréquenté yëpp. vraiment bu doon moom nekkoon na ci yooyu lu tax loolu mënu ko woon a yedd mu génn ci. lu dul continuer ci quoi. ba pare ñooñu damay laajte ba xam gisuñu ko woon muy def loolu pour ñu génne ko ci. est-ce que mbirum góor jigéen nga dugg ci ba pare est-ce que di nga ci mën a génnaat. parce que dafa mel ni feebar la Pape Cheikh Diallo wax na ko. waaw ci révélation yu mu def. mu mënatuma ko génne ci sama bopp dafa mel ni. loo xam ne dafa nekk ci man. feebar la. loo xam ne la ñoom ñoo ko def seen bopp ba li tax ñu mënuñ ci génn. c'est leen loo xam ne daanaka daal. mënoo ko wax quoi parce que loo xam ne la doy na waat ci ñoom parce que bu fekkoon ne Jimbori nga baal ma. mais bu fekkoon ne góor jigéen. yow déjà yow le fait de salir ton nom rek nga dégg ñu naan la góor jigéen même sax bu fekkee waxuñ la ko nii sax devant toi ñu wax la ko nii sax li nga dégg ñi ñu lay wax kii de góor jigéen la bu fekkoon ne loolu waroon na la war a mën a fasal jom rek war nga toog tëdd sa néeg jooy nga ne nag war naa war a mën a góore. waaw budul dara. waaw mais defuñu ko. parce que xam nga. c'est inutilisé. xam nga tey dama lay wax benn affaire xam nga yàlla dalaa def góor. waaw ngay manière jigéen ba gaa yi génnee la ci góor yóbbu la ci jigéen. voilà loolu yaa ko def sa bopp. lu dëgg. merci mais dama lay wax benn affaire gis nga xeexum góor jigéen bi. waaw bu léegi am na lu garaaw loo xam ne seetluwuñ ko Mass. mooy lan. gis nga bu ñu paree. fan lañ leen di dugal ñun. fan lañ leen di dugal. du dugal. comprendre ma. xoola xeexum góor jigéen yi. waaw bu ñu paree ba kenn ku si nekk tëdd penam ba mat. waaw foo leen di dugal. xajatuñ ci société bi. waaw xaaral est-ce que xam nga bu ñu paree bu ñu moytuwul ñun ni ñuy xeexee nii ñii bu ñu paree dañuy bokk.
bokk fan. parce que seen conscience fas naa xaru ba pare ñii yëpp ñu publier yaa ngi dégg di nga ci gis ko xam ne dalay dox di romb di dem yoonam loo koy def dara bu génnee dara. moo tax ma ne la. boo ko xeexum góor jigéen boo ko bi laalee yoon tegu si. waaw xeexum góor jigéen bi baax na mais fu mu toll nii koo ci xasa cité góor jigéen ba mu jàpp ni réew mi yëpp xam nañ ni góor jigéen laa. dañuy mujj di daagu ci mbedd mi te doo ci mën dara. dara nga ci doon moom. xeex bi laa wax normal na de mais dafa am loo xam ne noonu lañ ko waroon xeexee. pour génn pour inviter ñii bu ñu jógee prison après fan la ñuy nekk. bu ñu jógee prison xoola dañuy dox seen dox dañuy bokk par force. dëgg la xam nga dañ daan nëbbatu ñun ñu fexe ba feeñal leen am na xeex boo xam ne buñ ko xeexee ñii buñ jógee prison dañuy bokk te dootoo mën a waxati ba duñ bokk. dootoo leen mën a lati dara. dootoo leen mën a lati dara ba pare ñoom tamit dañ ciy dugal ñàkk jom gu sotti. parce que seen conscience day xaru. ba pare ku xam ne nii amoo foo ko dugal. da ngay xam ni nga koy def. pour li muy def mu bañ ñaar ak ñett juróom-benn yëg ko ba pare ñoom liñ doon wut am nañ ko nii xam nga loolu est-ce que. xam nga la lañ doon def. dañ daan toog ci internet bi di manière nga yow doo xam góor la doo xam jigéen la. gis nga ci biir manière boobu manière boobu dañoo bëgg suñuy doom xàmmee loolu parce que yow boo mësaan gis góor jigéen dalay jaaxal yow. dëgg la parce que fekkee woo ko mais ñun suñuy doom lañ bëggoon a tàmmal góor jigéen ba nga xam ni bu góor jigéen rombee xale bi du def effet ci moom. waaw léegi nag xale yi bu góor jigéen feeñee léegi du def effet ci ñoom fexe nañ ba monter lool. te loolu lu tax ñu monter ko ñun ni ñuy xeexee nii moo baaxul parce que da ngay jékki-jékki ni maas góor jigéen la. astafurlah xam nga waaw xaaral waaw joxal beneen exemple. waaw xaaral tuuti waaw déglu am na kuy génn télé naan Jimbori góor jigéen la. am na ku doon liste. loolu tudduma waaw xaaral tudduma loolu rafetul quoi nit. waaw xaaral dama lay expliquer lu muy yàq. léegi su yàggee tuuti su yàggee ku nekk nga tudd ko ni góor jigéen la di tudd ñu xam ni justice woogu leen. xam nga lan lay def. day tax xale yi dem ba miin loolu dootul nekk effet. te am na ñoo xam ni ay ci biir góor jigéen yi. góor jigéen leen ba pare nekkaat ci biir góor jigéen yi du yuuxu góor jigéen. am na ñoo xam ni dañuy promouvoir góor jigéen du n'est-ce pas. waaw ñooñu tamit ñu ngi toppaat ci biir yuuxu yi mi ngi mel ni ñuy daax sàcc ñooñu toppaat ci biir sàcc yi du yuuxu sàccee. dëgg la dëgg la. parce que wax naa la. waaw comme lu ñuy wax rek bu ful di am doo xam kan lan moo ci. waaw kay kan la ñuy wër. parce que ñeneen ñi ci def ci biir ful bi la ñuy nekk. la ñuy bokk du dëgg la parce que tey am na influenceur boo xam ne borom ñaar tur seet si na ko di ñibbi muy wax bay jooy di ko gërëm te keroog bi ñuy song Pape Cheikh moo njëkk a song Pape Cheikh du dëgg xam nga yooyu tamit foog ñu segg ko xam xool ko quoi xam nga dara boo xewee. Oustaz Mouhamed Mbaye de. mais Oustaz Mouhamed Mbaye révélation boobu mu def noonu nu mu ko mu ne. kan Oustaz Mouhamed Mbaye bu nekk Sen TV. waaw. non pourtant xam nga am na ku koy mooy def émission ba pare mu kal ko ci oto bi ne ko da nga maa neex jox ma sa numéro mu jox ko numéro. mu koy woo rek. waaw mu toog ci plateau mu woo ko mu ne ko ku soofa may woo. waaw kay xam nga tey dama lay wax benn affaire xam nga bu yàlla day expliquer rek wane ni am na. man mii am na jamono ku ma ko doon def. ba mujj gi ma jël portable jox ko sama jabar ak may dégg. yow lu tax ngay jox numéro bi kooku. déedéet Facebook lañ daje. waaw mu jël mu ne moom ñawkat la nangam jël sama numéro. xam nga kooku am na fu mu jaar ci yow. waaw mais yow ku la tiim ne la dama laa nopp jox ma sa numéro. ndax am nga sañ-sañ di jox numéro kooku. ba doo ko daggal lu tàng jër. non loolu moom nga ñaanal ko ba mu yëg ko. loolu moom góor du ma ko def. comprendre nga ni mu la wax. waaw mais waa ji noonu la defoon jël sama numéro ba mu yàgg mu naa ma ndax doo tàngal sama yaram tuuti. ay waay ko damay. waaw benn bis xam nga dama lay wax benn affaire xam nga maas. c'est grave. dafa am lu xew loo xam ne ñun bàyyiwuñ ci xel. waaw gis nga genn wàllu dëkk bi. dañoo soppeeku te ñun yëguñu ko. am na luy ndróog nit chaque jour may émission fii ne la maas am na luy ndróog nit te du nit. yi nga fu mu toll ni am na luy ndróog góor te du góor. nga teg ko góor. waaw mais jàppal tamit ni am na luy ndróog jigéen nga teg ko jigéen te du jigéen. mi ngi ci biir réew mi. dëgg la parce que tey. buñ nee nañ xeex góor jigéen. wala nañ xeex lesbienne. du dëgg. ba pare yow nga am ñoo xam ne seen doxalin ndróog lesbienne. ni muy doxee. am ñoo xam ne seen doxalin ndróog góor jigéen ni muy doxee. génnoo wax ko
munoo génn dénoncé ko. te kooku chaque jour yaa ngi toog ak moom ban xeex nga bëggati. ah kenn xamul de. waxal. kenn xamul ban xeex. léeg-léeg sénégalais doo xam ban xeex la ñuy xeex de. ban xeex doo ko xam de. parce que ku xam ni doxalinam. boo ko nattee doxalinu lesbienne la. waaw am na ko xam ne doxalinam boo ko nattee doxalinu góor jigéen la. nga wàcc ko fa di wër kan. moo yëm ñëpp. parce que ñi me woo leen a tudd. ndax lan. am luñ lay defal wala boo leen kiyee ñu yóbbu la tëj laag yooyu kon loolu dafay naqaree xeex. dëgg la vraiment day naqaree xeex trop. dëgg la ñu ñëw ci kaaw ki nga xam ne mooy Zale Mbaye ba léegi nii Mame Ndiaye Savon génn na Jimbori.